Salaamaaleykum gars yi j'espère que yéen a ngi am jàmm donc monsieur dépannage de retour donc léegi bon gis naa lu nekk nag bon xaw ma lu tax électricien bi jël place su N bi def fi phase place su phase mu def si neutre ok mu def si neutre yi gisoo neutre yaa ngi nii ok bii dafa def phase mooy phase bi jóge ci sortie disjoncteur bi l'électricien bi indi fii après jëlaat phase bi def place phase mu def si neutre xaw ma nag lu mu si jublu bon je sais pas quoi gisoo def neutre place phase bi la jël def si neutre xaw ma lu mu si jublu nag ok xaw ma lu mu si jublu mais man je vais reconfigurer ligne bi respecté ko fii ma jël neutre bi indi ko fii si N bi ok N comme convenu donc phase 1 phase 2 phase 3 donc loolu laay def xaw ma nag lan la si jublu xaw ma dafa juum xaw ma donc électriciens yi souvent li ñu leen di conseiller mooy quand vous câblez ne câblez pas seul quand vous câblez boo leen di câbler fexe leen ngeen am benn assistante whatever mais il faut ngeen am ku nekk seen ginnaaw ngeen répété ba pare ne ko lii mooy lii la ñuy def ngeen nga jël sa feuille nga def sa schéma ba pare ne ko lii la ñuy def léegi moom da lay seconder parce que xam nga nit matul nit déjà ñëpp xam nañ nit matul donc léegi yow booy câble boo juumee moom dina ne grand wala patron chef lii bii fii la waroon nekk fii parce que benn nit kese man du ma câble jamais seul wala très rare wala day fekk bon aw ma assistant aw ma pexe mais même bu fekkee doo électricien dinaa woo kenn ne ko kaay jege ma lii laa war a def lii laa war a def lii laa pour ëllëg mun nga juum parce que juum moom du ñàkk nit moom du def erreur parce que lii moom xam naa électricien dafa juum donc mënuñu ko condamner parce que dafa juum mais su amoon assistant bu câble ba pare na ko xoolal ndax defuñu erreur dina kii mais benn nit ñëw bëgg ñëw câble ngën di maamu kii am na ñu koy def mais ñoom day fekk ñu jël seen mais su nekkee da nga nekk si liggéey boobu ne si pression la liggéey bi dafa war a gaaw fexeel nga am kenn koo xamante ni mën na la assister boo juumee ñu xam ne juum mais nii genre ji bii la rek ñëw câble juum léegi keneen ku ñëw di câble day jaaxle quoi léegi waaw mais N bi place neutre bi lu tax mu def si lii donc pour beneen yoon xam nga fàttali moom du kii mais man moom loolu méthode boobu laay liggéey man tout le temps damay ut benn assistant ne ko kaay taxaw lii la ñuy def man nag may câble muy xool bu mu bis bu ma jëlee place bleu dugal si rouge jël place rouge dugal mu ne ma grand juum nga de xam nga parce que xel doyul quoi xel du mot kii day fattu quoi loo nekk ingénieur yenn saa yi sa xel day fattu fexeel di am assistant waaw boo gisee gars yi di wut ay assistant lii la quoi